kan mooy Seydina Ousmane. huwa Ousmane bun Affan ibnu Abil Aas ibnu Umayya ibnu Abdi Shams ibnu Abdi Manaf bun Qusay ibnu Kilab bun Murra ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib. Ousmane mi ngi gane àdduna ci atum juróom-benneel ci atum ñay yi at ma ñu tuddee amul fiil ci juróom-benneelu at ba ci la Ousmane gane àdduna. Ousmane mi ngi nekkoon jëmm ji digg doomu gàttul guddul. Ousmane jëmm ju taaru la woon, dafa xeesaay bi jaxasoo ak këpp ak xonqaay. mu doon ko woyof ab der, doon ko ami lex. Ousmane doon ku réy ab sikkim, doon ko gudd ay xasab yit kawar muur ko, mu doon ko leel. daf daan suude kawaram cuggu mboq. daf daan takk it bañi or. Ousmane jëkk muy dugg ci islaam ab commerçant la woon ku bari woon alal la, ku rafetoon jikko la, ku rafetoon doxin la, ku amoon fegu la, ku bari woon kersa la, ku nit ñi soppoon la, ku nit ñi amoon ci moom kóolute la. Ousmane mi ngi bokk ci ñi jëkk a dugg ci islaam. Ousmane bokk na ci ñi làq ndamul jëkk a dimbale islaam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ne moo ko woo mu dugg, am ñu wax ni ci Abu Bakar la jaare ngir dugg ci diine islaam. Ousmane gàddaay na ñaari gàddaay yépp. gàddaay yoon na dem Éthiopie ci ña jëkk a dem, waaye gàddaay na it gàddaayu ñaareel gi te mooy gàddaaye Makka dem Madina. Ousmane moo dencoon doomi yonente bi ci daan wax Ruqayya jëkk nubuwa gi. soxna soosi mi ngi faatu ci jamonoy ci guddi Badr yi, jamonoy xarit Badr. Ousmane fekkewul Badr ngir doon ragal soxna soosi di ko toppatoo ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yonente bi jox ko cërub ña xare woon ca Badr, lam doon séddale ca màng ma sédd na ko cërub ña ko fekke. yool bi it ñu bindal ko ñu boole ko ci ñi am yoolu ku fekke Badr, ba bu ñuy lim waa Badr dañu ko ci limaale moom Ousmane te fekk teewe wu ko. bi ndaw li ñëwee di bégle ci ngañaayul jullit yi ca Badr, mooy tolloo ak bés bi ñuy denc soxna soosi ci Madina. gannaaw ab diir yonente bi may ko doomam dañuy wax Umu Kalsoom, waaye moom itam mu faatu ci atum juróom-ñeenteelu at ci gàddaay, atum juróom-ñeent ci gàddaay. boroom xam-xam yi wax nañu ni xamuñu kenn ku denc ñaari doomi ab yonente ku dul Ousmane. nee nañu loolu moo tax ñu di ko wooye Zannurayni, boroom ñaari leer yi. Ousmane kenn la ci fukk yi yonente bi bëggaloon ci ne nit yi aljanna lañ, muy al ashratul mubashara bil janna. Ousmane kenn la ci. Ousmane kenn la ci juróom benn ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jóge làq nañu ngërëmam. Ousmane kenn la ci ñi dajale alquran. am nañu ne sax menn moom moo ko fi mas dajale ginnaaw bi al xalifa bu ñu wax Maamun. bokk na ci ngëneeli Ousmane ñu jële ci soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ay kilifa dugg si Abu Bakar ak Omar, soppiwut tooginam. bi Ousmane dugg see, bi mu nuyoo mu defaraat ay yéreem, daal di wax ne ndax duma rus nit koo xam ni malaayika yi rus nañu ko. jële nañ ci Abdurahman Aslami ne Ousmane ba ñu ko gawe dem na ba yuqamtiku tiim mbooloo mi ni leen
maa ngi leen di laaj seen digganteeg yàlla te laajuma ku dul ñu dul saxaaba yonente bi ñaan yonente bi yéen laay laaj ndax xamu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ku waajal jaysul usra muy arme bii nga xam ne mooy arme jafe-jafe yi te mooy xare Tabuk ku ko waajal rek aljanna ñeel na ko te maa waajal xare boobe arme boobe ndax xamu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na ku gas teenub Rooma aljanna ñeel na ko ma gas ko ndax loolu amut nee na ñoom ñëpp ñu dëggal kàddoom yooyu kon loolu ci ngëneeli Usmaan la bokk. kañ lañu jaayanteeg moom ci mu doon xalifa jullit yi ci atum 24 lañu jaayante ak Usmaan ci xilaafa gi gannaaw bu ñu dencee Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu ba mat ñetti guddi. Ibnu Saad wax na ni ñu ngi jaayanteeg moom ci guddi gi mujj ci weeru Zil Hijja ci atum 20 at ak ñett nga xam ni lu muy dugg ci xilaafa gi guddi gi jëkk ci atum 20 ak ñeent la tàmbalee ak xilaafam loolu Ibnu Saad wax. bi ñu jaayanteeg moom mu génn ci nit ñi xutba leen sant yàlla tagg ko daan yéen nit ñi warwaay bi jëkk day première warwaay day jafe muy tey laa jëkk yéeg ci lii kon yéeg googu du yomb waaye nag ginnaaw si sayit ay bés a ngi ci kanam su ma dundee daal dinaa leen jox xutba ci ni ma ko war a andee waaye nag dañoo nekkutoon di ay discours kat xutba kat waaye sun borom dana noo xamal nan lañ koy defe Usmaan ci jamonoom lañu ubbi ay béréb yu bari ci atum 22 lañ fatxu Qubrus boobu Muawiya ibn Abi Sufyaan moo jiite arme bi ko fatxu bi ko ubbi ci at moom yi ci lañ ubbi Tunis ka jiite woon arme ba ko ubbi mooy Abdullahi ibnu Saad ibnu Abi Sarh ci atum fanweer ci lañu ubbi ay réew yu bari ci suufas Xuraasaan ci atum fanweer ak ñett ci la Abdullahi ibnu Abi Sarh fatxu al-Habasha Tunis ba ñu koy ubbi lanu tànn Abdullah ibn Abi Sarh mu jiite arme bi Usmaan yabalal ko Abdullah ibn Zubayr yabalal ko al Hasan wal Husayn ak Abdullah ibn Amr ibn al-Aas ak Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ak Abdullah ibn Jaafar loolu moo tax arme boobu ñu di ko wooye jaysul abadila Usmaan doxinam politique am Usmaan aj na jiite na nit ñi ci aj ci biiru xilaafaam fukki at wax nañ ni sax xilaafa gépp moo ko jiite nit ñi moo ko ajal nit ñi lu ci dul at mu jëkk mi te at moomu dafa am mbori mu bari mu jotoon nit ñi ba moom ci yim bopp mbori moomu jot ko
loolu moo dox digganteem ak aji ak at mi nga xam ne ci lañ ko gawee encerclé ko waaye wax nañu at yi mu jiite xilaafa gi yépp moo jiite nit ñi ci ak at lu ci dul ñaari at yooyu. te at moomu ci la yabal Abdullah ibn Abbas mu jiite nit ñi ca aj ga muy atum fanweer ak juróom-benn. Usmaan am na ci xilaafa gi lu mat fukki at ak ñaar am na juróom-benn at yoo xam ne nit ñi amuñ lenn lu ñuy diingat ci moom. juróom-benn at yu jëkk yi sax moo gënaloon waa Qurayshin Umar ibn Xattaab ndax Umar dafa doonoon ko tar ci ñoom. bi Usmaan ñëwee ba jiite doxal ak nooy seen diggante ak moom doxal ak nooy digganteem ak ñoom jokku leen waaye gannaaw bi mu woyafal digganteem ak ñoom jëf loo ay jegeñaaleem liggéeyloo leen ak waa këram juróom benn at yu mujj yi. Marwaan mu bindal ko xumusu Misra di jox ay mbokkam alal taayile woon ko it ci ni loolu jokko bokk la gi ko suñu borom digal wut ay alal lépp ci baytil maal di wax ne Abubakar ak Omar dañoo bàyyi woon seen àq ci baytil maal man na dama koy jël séddale ko sama mbokk ngir joxe ko bokk bi. loolu nag bokk na ci li ko nit ñi diingate moom Usmaan. ci atum ñaar fukk ak juróom ci la Usmaan folli Saad ibn Abi Waqaas ca Kuufa teg fa ku ñuy wax al-Walid ibn Uqba ibn Abi Muayyid mbokkum Usmaan la ci wàlluk ndey. loolu nag bokk na ci li ko nit ñi jëkk a diingate ndax dafa mel ni dafa tànn ay mbokkam di leen fal. ci atum ñaar fukk ak juróom benn Usmaan dolli na yokku na jàkkay al masjidul haram yaatal ko jënd ay béréb yu den rek moom ci ña ko moom dolli ko ci jàkk ji. ci atum ñaar fukk ak juróom ñaar Usmaan ci la falli Amr ibn al-Aas ca Misra teg fa Abdullahi ibn Abi Saad ibn Abi Sarh. noonu la Usmaan daan jegeñale ay mbokkam di leen fal di dimbandikoo it ñi ko gën a jege ci mbokk ci Banu Umayya. loolu tax na mu folli mbooloo ci saxaaba yi ci seeni fonction ngir teg fa ñu ko gën a jege ci ak mbokk. loolu nag andil na ko diingat nit ñu bari diingat ko. ci atum fanweer ak ñeent ci la waa Kuufa mere génne Saïd ibn al-Aas ma mu fa tegoon daal di wax ni daal ki nu gënal mooy Abu Musa al-Ash'ari. kon loolu mooy première manifestation politique contre Usmaan radiyallahu anhu. ginnaaw bi ñu yónnee ci Usmaan yónnee fa ñu wax ak moom ci lim def ak lu tax mu folli ñu bari ci saxaaba yi di fal mbooloo ci Bani Umayya. ñu yabal fa ñu discuter ak moom ci loolu. ñooñu ñëw taral lool ay wax seen diggante ak moom bi loolu diisee ci Usmaan mu yable ci jaraaf yi mu faloon ci ay béréb ñu teew mu diisoo ak ñoom laaj leen xalaat. Muawiya ñëw, Amr ibn al-As ñëw, Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh ñëw, Saïd ibn al-As ñëw te moom mooy ki sabab manifestation yooyu. Abdullah ibn Amir ñu nekkoon amirul Basra ñëw mu diisoo ak ñoom ci la xew
ak yëf yi ni mu tasaaroo ak coow li kenn ku ne joxe xalaatam bi Ousmane dajalee xalaat yi testé ko fañ mujj daaneele mbir ya mooy kenn ku ne ci ñoom wéyal liggéeyam ñi doon manifester ñi doon révolter ñu neexal leen fexe ba soppi seeni xel ci jox leen alal ñenn ñi it mu yabal leen ca béréb yi ñuy xaree ngir ñu bañ a teetal dajaloo di révolté ana lan moo sabab nag reyu Ousmane gannaaw bu coow looluy xewee ci Kuufa ca la xewee ca Misra ab kuréel ci doomi saxaaba yi ñoom itam dajale mbooloo di leen wedd la Ousmane di ko critiquer ci jëf yi muy jëf gannaaw bu ku ñuy wax Abdullah ibn Saba ñëwee yàq seeni xel jaxase yu bare bare ca Misra fexe ba dajale lu mat juróom benn téeméer nit ñu war waaj jëm Madina mel ni kuy umra ji waaye fekk lañ jublu woon lépp mooy jaqar bi fitna ci biir Madina rek suñu àggee te ñuy wax Abdullah ibn Saba moo créé loolu ba ñëwee ba jege Madina Ousmane yabal Ali ibn Abi Talib ca ñoom ngir mu wax ak ñoom ak ngir dëpp leen Ali ibn Abi Talib dem ci ñoom daje ñoom radiyallahu anhu ñu nekk ca jox fa mu daje fa ak ñoom te it ñu daan ko màggal di wormaal ko lool ay aliyun dëpp leen yedd leen ŋàññi leen ñu mujj nag yedd seen bopp ba am ñu ni awa yéen kii ngeen di xareek xalifa bi di weddi xalifa bi ngir moom te moo leen wax lii nga xam dañoo dëpp sooy ci la leen taxoon a jóg dara taxawul ci la leen taxoon a jóg Aliyun dellu ci Ousmane wax ko xibaar bi xamal ko ni ko dellu nañu waaye nag jox ko xalaatit ni ko na nga waxtaan ak nit ñi nag balu leen àq ci li am muy tànn gi nga tànn say mbokk di folli ay nit di fa fal say mbokk loolu nag na nga waxtaan nit ñi balu leen àq te it nga won leen it ni leen dootuma ko defat dellu naa ci ginnaaw Ousmane nangu xel boobu ko Seydina Ali jox daal di xutba al jumaa bokk na ci la mu wax ci biir xutba boobee yàlla maa ngi lay jéggalu yàlla maa ngi lay tuubal yàlla maa jëkk a tuub man mii de maa jëkk a tuub ci li am bi mu waxee rek dal di jooy jullit yépp jooy mu dellusiwaat dal di feddali ni li ko nit ñi critiqué de fas na ci yéene génn ba mu set dana fi soril Marwaan dana ko dindi ak ki njabootam ndax lu ko dal ñoo ko teg waaye bi mu waxee ba wàcc Marwaan fekk ko këram yedd ko dal ci kawam ni ko yow booy tuub te ngaa tuube waaye dinu tuumal ay ñaawteef wax ko wax a wax daal ba loola it Ousmane ndeysaan jàpp loola ginnaaw bi Marwaan ne ko am nañu nekk ci bunt bi mbooloo ngi ci bunt bi mu ne ko demal nga wax ak ñoom seetal loo wax ak ñoom rek Marwaan génn wax ak ñoom wax ju ñaaw mboolem li Ousmane defaroon ci biir waxtaanam Marwaan yàqaat na ko ndax bokk na ci la mu leen wax dañ leen yéen dégg na ñëw ngir bëgg a nangu ngóor gi suñuy loxo waaye jógee leen fii liñ leen di xamal mooy ci lii leen tax a jóg de
lu leen naqar lay doon tayit du ngeen fi amee li ngeen bëgg wax leen wax joo xam ni mboolem la Usmaan defoon Marwaan yàq na ko. Ali ibn Abi Talib bi mu déggee xibaar boobu dafa dellusiwaat mer ba ñëw ci Usmaan ne ko Marwaan lu tax nga bëgg a teg Marwaan fii ba muy yàq sa xel yàq sa diine. Marwaan amul xalaat bu rafet ci diineem, Marwaan amul xel mu rafet ci jëmmi boppam. giñ naa ci yàlla ni boo ko toppee dana la dugal foo xam ne du la fa mënatee génne te nag fii dootuma fi dellu si ginnaaw si tey ngir dala jëm a yedd ci dara. Ali bi mu génnee soxna sañuy wax Naila soxna si Usmaan la dugg si te fekk mi ngi doon dégg waxe Ali ji. bi mu ñëwee laaj ndigal ne ko ma wax wala ma noppi Usmaan ne ko waxal mu ne ko dégg naa li Ali wax dégg naa mu wax ne du fi dellusiwaat yow de topp nga Marwaan ni mu ko neexe. mu wax soxna si ni ko léegi luy sa xalaat mu ne ko lii sama xalaat mooy nga ragal yàlla képp te topp yoon wi sa ñaari àndandoo yi la jiitoon jaaroon muy Abubakar ak Umar ni ko ne la wóor ne boo toppee Marwaan wi dana la rey. Marwaan amul daraja fa yàlla, Marwaan amul genn tey, Marwaan amul genn cofe. ni ko yónneel ci Ali defar sa digganteeg moom ndax am ngeen mu bokk te Aliyu kat du ko ñi mooy. Usmaan yable ci Aliyu gàntal ne neewoon naa ko dootuma fi dellu si. jëmmi ray gi nag Ibnu Asakir génnee na ci beneen anam jële ci ku ñuy wax Az-Zuhri mu wax ni dama wax Saïd ibnul Musayyib wala ibnul Musayyab ne ko ndax mën nga ma leeral nan lañu rey Usmaan ak lan moo dox digganteem ak nit ñi ak lu tax saxaaba yonent bi seetaan ko. ibnul Musayyab nee na ni ko Usmaan rey nañu ko mu doon ku ñu tooñ dañ koo tooñ rey ko ka ko rey dafa tooñ ka ko seetaan it des na ko mën a jéggal des na ko mën a baal seetaan ko mu ko seetaan. nee na ma ne ko loolu nan la mën a nekk nan la nekkee woon. nee na ko Usmaan bi mu faloo ñu bari ci saxaaba yi dañoo weddi pal googu dañ ci àddu ndax la tax ànduñ ci mooy Usmaan dafa bëggoon aw nitam. ni ko Usmaan dafa bëggoon ay mbokkam ba ñu bari ànduñ ci ngir jàpp ni rek dina jiital ay mbokkam ci seen kaw. Usmaan jiite nit ñi fukki at ak ñaar bari loolu lu mu daan fal Bani Umayya ci ñi àndutoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. ñooñu mu faloon nit bari loolu lu ñu daan def loo xam ni saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam seeni xol nanguwu ko waaye saa bu ma san am it Usmaan di leen di yedd rek waaye du leen folli. ba nettali nañu ni ka ñu wax Walid ibnu Uqba ibnu Abi Muayyid mas naa jiite nit ñi suba man di jiite nit ñi suba julli ñeenti rakka bi mu noppee gestu mbooloo mi ni leen ndax ma dolli leen. Usmaan digganteem ak Abdullah ibnu Mas'ud dafa amoon jafe-jafe digganteem ak Abu Zar dafa amoon jafe-jafe digganteem ak Ammar ibnu Yaasir dafa amoon jafe-jafe
ba tax na ñooñu it seeni mbokk ànd ci jafe-jafe boobu merewaale Ousmane muy banu Husayl banu Zuhra ak banu Xifaar ak banu Maxsum ñëpp ñu bañ Ousmane. moo tax waa Misra bi ñu ñëwee di jàmbat ci ibnu abi Sarh Ousmane bind ko bataaxel di ko xupp waaye nanguwul laabire ko Ousmane laabire waaye ñi ñëwoon di ko boole see ko Ousmane ñooñe la dóor baray ci nit. lu mat juróom-ñaar téeméeri nit nag jóge Misra wàcc ci jàkk ji jàmbat saxaaba yi ci waxtu yu julli ñu jàmbat seen jàmbat lii ibnu abi Sarh def. Talha ibnu Ubaydillah jóg wax ak Ousmane wax ju tar. Soxna Aïcha radiyallahu anha yónnee ci Ousmane xam ngeen ni daan dugal kàddoom la ci wàll yëpp wàllu diine wàllu politique lépp lu xew kàddoom daan jëpp yónnee ci Ousmane moom sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ni ko saxaaba yonante bi ñëw nañu ci yow li ñu la laaj liñ soxla ci yow mooy nga folli waa ji yi nga bañ ni ko loolu laa dégg kii dafa rey ci ñoom nit doo doxal ak maandu te seen diggante doo ko folli ba mu doon nit kese nga àtte ko. Ali ibn Abi Talib ñëw ci Ousmane ni ko waa nit lañ la laaj ci bérébu nit muy rey na nit dañ ko war a àtte folli ko pour àtte ko danga koy àtte bu fekkee àq ji ñoo ko moom seen àq nga jox leen ko. waaw bi mu waxee loolu nag Ousmane yi leen kon tànn leen koo xam danaa ko fa fal nit ñëpp joxe xalaat ci ni Muhammad ibn Abi Bakar daal baax na ñu ni ko jiitalal Muhammad ibn Abi Bakar mi fal ko. mu bind ak palam bind signé ni fal na ko foofa. mbooloo ànd ak ñoom ci muhaajiroon ak ansaar yi di xool luy xew diggante ahlu waa Misra ak Abdullah ibn Abi Sarh. Muhammad ibn Abi Bakar génn ak ñim àndal waaye dañoo wax ne dañoo dox ñetti fan biñ doxee lu mat ñetti fan gis nguur su ñuul su war ci ak gileem di tañax tañaxi mel ni daal jëmmale joo xam ni dafa am lu muy wër wala dafa am ku koy dàq. nee na ñu laaj ko yow lu sa mbir dangaa mel ni dangay daw mbaa dangay daw dara mbaa dafa am looy dàq. mun leen man nguurus amirul mu'minin la ndawul kilifa gi la daf maa yónni ci jaraafi Misra am ku ko ne kii mooy jaraafi Misra joxañ ko Abdullah ibn Abi Bakar joxañ ko Muhammad ibn Abi Bakar mun ko dee du kii yónnewul ma ci kii. ñu dem wax ko Muhammad ibn Abi Bakar mu wax ne nañ wër xale nañ ko dàq nañ ko topp ñu topp ko ba jàpp ko andi ko mu laaj ko ni ko yawee kan Isa mu wax ni man nguurus amirul mu'minin la Isa mu ni man nguurus Marwan la ba am ko xam ni kii ci gone Ousmane yi ci la bokk. Muhammad ibn Abi Bakar ne ko ci kuñ la yónni mu ne ko ci jaraafi Misra lañ ma yónni mu ne ko lu mu la yónni mu ne ko ab bataaxel mu ne ko dangay rub mbind mu ne ko déedéet waaye biñ ko visité gisuñ mbind gisuñ téere lettre bu ànd ak moom gisuñ mu yorub lettre waaye nag yoroon na benn jumtuwaay bu ndaw ab lu mel ne ab pot
mu am luy yëngatu ci biir bañ ko yëngalee ba ko génne mënta génn ñu xotti pot ba fekk ci ab bataaxel ñu bind min Ousmane ila ibn Abi Sarh ñu bataaxel bi ngi ci Ousmane jëm ci Abdullah ibn Abi Sarh biñ gisee adresse boobu Muhammad ibn Abu Bakar dafa dajale mbooloo mépp muhaajiroon ak lansaar yi ya fa jotoon a ànd ak ñoom ak ñeneen ñu teppi bataaxel bi seenu teewaay dañ ko tappee gis ci mu bind ci ne ko bu la Muhammad ak diw dikkalee na nga leen fexee rey te mbind mii ñu yor nanga ko yàq te continuer sa liggéey ba sama ndigal ñëw ba ma wax la li ma lay wax ku nar a jóge foofu ñëw di jàmbat si sax na nga ko téye ku nar a jóge foofu sax ñëw di jàmbat si na nga ko téye ba sama xalaat agsi ci yow biñ jàngi bataaxal bi ñu tiitaange ju tar dogu ci dellu Madina Muhammad ibn Abi Bakar daal di kaste bataaxal boobu téye ko jox ko benn waay ñu ñëw Madina bi ñëwee dajale Talha ak Zubayr ak Ali ak Saad ak ñi fi nekkoon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dajji téere bi ci teewaayu mbooloo wax leen it qissab ngóor si jàngal leen it bataaxel bi waa Madina gépp mere Ousmane loolu dolli ko ci mer mi nga xam ni seqoon na kook Ibn Mas'ud ak Abu Zar ak Ammar ibn Yasir ñëpp ñu jaaxlaat dugg dem seeni kër ñoom ñëpp ànd ak tiitaangee xol ngir téere bataaxel bi ñu gis nit ñi daal di encercler Ousmane ci atum fanweer Muhammad ibn Abi Bakar dajale Bani Taym ak ñeneen Ali bi mu gisee loolu yi dafa yónnee ci Talha ak Saad ak Zubayr ak Ammar ak mbooloo ci saxaaba yi moom Ali mu ñëw ci Ousmane yor bataaxel bi ak ngóor si ànd ak ngóor si ak gëléem gi Ali bi mu ñëwee dafa laaj Ousmane ni ko ndax ngóor si sas ngóora mu ni ko waaw mu ni ko gëléem gi sa gëléema mu ni ko waaw mu ni ko yaa bind bataaxel bii mu ni ko déedéet waat ci yàlla ni ko binduma bataaxel bi te diglewu ma ko te yëguma ko Ali ni ko ndax cachet bi mooy tampon bi sa tampon la mu ni ko waaw mu ni ko sas ngóor war sa gëléem yor ab téere boo xam ne sa tampon mi ngi ci te yëgu ko mu waat yàlla ni ko binduma téere bi diglewuma ko te yebaluma ngóor si nes waaye bi ñu xoolee mbind mi xam nañ ni mbindu Marwaan la bi ñu amee sikki sàkk ci mbirum Seydina Ousmane xam nañu ni Ousmane du giñ lu dul dëgg ñu sàkku ci moom ne kon danga ñuy jox Marwaan ñu lijjanti ay mbiram moom mi bind bataaxal bi boobu Marwaan a ngi ci biir kër gi waaye nag mu gàntal ndax ragal ni rek bu leen ko joxee ñu rey ko
ñu génne fa ñu génn nag daal di mer ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy kilifa yi muy Aliyu ak mbooloo moom yi kilifa yooyu mu àndaloon. waaye meneen mbooloo mu wax daal Ousmane daal mënta set mukk ko ci suñuy xol te du dafa jébbale Marwaan ba ñu laaj gëstu ko ba noppi ba xam daal mbirum bataaxel bi nu mu demee. bu fekkee Ousmane ko bind nu fali ko bu fekkee Marwaan moo ko bind ci làmmiñu Ousmane ñu xool lu ci war ci mbirum Marwaan ñu def ko. Ousmane it nag nanguwute génnee Marwaan ragal rek ne dañ koy rey moo tax ñu encercler Ousmane tere ko ndox ba mënta am ndox moomu naan. dem na ba yokkam-te ko tiim nit ñi ni leen ndax Ali ibn Abi Talib mi ngi ci yéen ñu ne ko déet mun leen ndax Saad mi ngi ci yéen ñu ne ko déet mun leen mu noppi daal di dama ne ndax kenn du ma waxal Ali mu may ma ndox bi ko Ali déggee jël ñetti bidon yi ndox fees te ba mu daataan àgg kenn bu bari am na ca ba mbooloo ci surge yi Bani Haashim yi sax dem nañu leen ca ak Bani Umayya ba ndox mi àgg. Ali bi xamee ne Ousmane dañ ko bëgg a rey mu wax ni ñun de Marwaan la ñu soxla ci moom waaye rey Ousmane déedéet. daa di wax Xasan ak Xuseyn ñu leen jël leen seeni jaasi dem taxaw ci buntu Ousmane bu leen bàyyi kenn mu fay àgg. daal yebal Zubayru ak Talha ak ñeneen ci saxaaba yi Zubayru ak Talha ak yeneen saxaaba ñoo tam yebal seen doom ngir ñu aar Ousmane. ci biir loolu it ñu sàkkoo génne Marwaan ñu sàkku ci moom mu génnee Marwaan. bi nit ñi gisee kaaraange jooju ñu daal tàmbalee fet buntu Ousmane di ko sànni ay fet ba Xasan ak Xuseynu sax dañoo mujj réexoot seen deret ak Muhammad ibn Talha ñett ñi ñëpp dañoo mujj réexoo ak seeni deret. Muhammad ibn Abi Bakar jàpp ci loxol ñaari gaay ñu yéeg benn miir ci miiri Lansaar yi sësu woon ak Ousmane. noonu lañ jaare ci ginnaaw ba fekk Ousmane fa mu nekk te kenn yëgu leen te booba Ousmane soxnaam rek fa nekk moo soxna si rek nekk ci biir. Muhammad ibn Abu Bakar wax nañu bi mu duggee dafa jàpp ci sikkim bi Ousmane ne ko sa baay de bu gisoon lii nga def dana ko naqari loxoom daal di woyof mu bàyyi. waaye ñaari gaay ya daal di ñëw dóor ko seeni jaasi ba rey ko daal di daw soxna si daal di yooxu waaye bi mu yooxoo it soxna daal di yooxu waaye bi mu yooxee kenn déggul yooxu gi ngir coow lu bari li mu daal di ñëw ci nit ñi ni leen rey nañu Ousmane. nit ñi dugg ci fekk ñu rendi ko bi xibaar bi àggee ci Aliyun ak Talha ak Zubayr ak Saad ak ñi nekkoon ak moom ci Madina ñu daal di génn. biñ ñëwee ba agsi ci Ousmane ñu fekk ñu rey ko radiyallahu anhu ñu daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aliyun wax ñaari doom yooyu ni leen nan lañu rey amirul mu'minin te yéen a ngi ci buntu bi. daal di pes Asan daal di dóor
Xuseyn daal di ŋàññi Muhammad ibn Talha ak Abdullah ibn Zubayr daal di génn mer ba dem këram léegi ñëw ñu ko dañoo bëgg a jaayante yow tàll la sa loxo ndax mënuñu ñàkk kilifa waaye Ali ni leen déedéet loolu day mënta demee noonu ndax waa Badar ahlu Badar ñooy tànn ñëpp képp kuñ tànn ñoom mooy xalifa waaye waa ahlu Badar ñëpp it ñëw ci Ali ni ko gisuñ ko la gën a yey ci xilaafa gi kon tàll la sa loxo ñu jaayante ak yow ñu jaayante ak moom noonu Marwaan daw moo ki doom Aliyun daal di ñëw ci soxna si Ousmane laaj ko kan moo rey Ousmane nga wax dëgg xawma ko de am na ñaari gaay yu dugg si yoo xam ne xawma leen ñu ànd ak Muhammad ibn Abi Bakar Aliyun daal di woo Muhammad ibn Abi Bakar laaj ko li soxna si wax Muhammad ni wax na dëgg man mii de it maa ànd ak ñaar dugg si bëggoon koo rey waaye bi ma fàttalee sama baay laa ko bàyyi daal di tuub rëyuma ko giñ ci yàlla mi rëyuma ko teyuma ko buñ ko rey soxna si ni wax na dëgg waaye nag moo leen dugal Ibnu Asakir wax na ni Usmaan ka ko rey benn waaye la bokk ci waa Misra ñu di ko wax Ximaar Ahmad jële ci al-Mughira ibnu Shu'ba mu wax ni bi ñu gawee Usmaan ñëw na fa moom Mughira ni ko ne Usmaan yow de yowee kilifa ak mbooloo mépp te lii xew na ñetti mbir yi nag laa lay gaaral nga tànn ci benn mooy nga jóg génn xeex ak ñoom ndax am nga lim boo xam ni ak kàttan goo xam ni tey yaa nekk ci dëgg te ñoom ci ay caaxaan di nekk am nga mbooloo am nga kàttan te yaa nekk ci dëgg te boo xeexee ak ñoom ci ay caaxaan di nekk te nga génn ñu ànd ak yow xeex ak ñoom benn wala boog ñu ubbi bàddil la buntu ca gannaaw nga jaaree fa war sa gileem gii dem màkk ndax duñ la fa fekk mukk di xotti or na màkk wala boog nga dem saam ndax Muawiya nga fa boo demee dañ la aar nee na Ousmane ni ko génn di xeex moom xalaatuma doon ki jëkk wuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetam di tuur dereti xeet wi génn dem Màkka yi dama déggoon yonente bi mu wax ni danaa am benn waaye bu weddi ci Quraysh ca Màkka xaaju mbugal mu àdduna mépp des na ko teg te bëgguma doon kooka ni ko dem saamit gàddaayee Màkk ñëw Madina dëkk bii nga xamante ne mooy béréb bi ma gàddaay ñëw fekk si yonente bi di fi gàddaay waat di dem fenn xalaatuma Ibnu Asakir wax na ni jële na ci Abu Thawr al-Fihri mu wax ni damaa ñëw ci Ousmane boobu ni ñu gaw nee na Ousmane ne ma fukki jikko di denc naa ko di ko yaakaar fa sama borom mooy maa ñeenteelu ñeent ñi dugg ci islam maa waajal jaysul husra yent bi dencal na ma doomam mu faatu mu denc sama doomam ji ci des musuma fab sama loxo bii teg ko ci sama pëy ginnaaw bu ma ci jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam amul benn ajuma bu ma romb dëpp ma jëpploo ak tey te goreel naa ci ab jaam ci ajuma jooju
musuma njaaloo bu may nekk ci jamonoy jaahiliya ak ma dugg ci islam musuma sàcc ci jamonoy jaahiliya musuma ko def ci islam ba nekk ci islam dajale naa alquran ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ko lii day mbir la yoo xam ne yaakaar naa ko fa sama kanam sama borom. Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu wax na ne nekkoon nañu ànd ak Ousmane ci jamono biñ ko gawee ci kër gi. Ousmane ni ma ci lu ñu may bëgg a rey man dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne direct ab jullit du dagan mukk ci lu dul ñetti mbir muy nit koo xam ne dafa wedd ginnaaw bu mu doon ab jullit mursa ci lañ ko war a rey wala mu njaaloo ginnaaw bu mu sangew wala mu rey bakkan ci loolu bakkan ñu di ko rey ngir loolu ni ko man de waat naa ci yàlla ni sama diini ji ginnaaw bu ma ci duggee ak tey musuma bëgg lu ma ko wootee dara te bëgguma ko wootee dara musuma njaaloo bu may nekk ci jaay sax musuma njaaloo bu may nekk ci islam musuma rey bakkan ci lu dul benn àq ci lu ma bëgg a rey lay ñu ngi ko rey ci digg bisi ak tashriq yi ci li gën a wér ci atum fanweer ak juróom am na ñu ne bisu àjjuma la am ñu ne bisu àllarba la am ñu ne bisu altine la dañ koy rey mi ngi toll ci juróom-ñett fukki at juróom-ñeent fukk Subayru moo ko jullee denc ko ci Baqiya mooy ki ñu jëkk denc ci Baqiya moom Usmaan. kon li ñu jàngee ci xista bi rek bokk na ci ngëneel yi ak xilaafaam gën a ràññi ko muy bari ay futuhaat béréb yuñ ci fatxu dugal fa islam ak yaatal bu ñu yaatal islam ci jamono ndax fatxu nañ ci Xuraasaan lépp fatxu ci Ifriqiya léegi ci jamonoom la islam demee ba dugg Andalus. Ousmane jël na xilaafa gi téye na ko lu mat fukki at ak ñaar juróom benn at yu jëkk yi amul lenn luñ koy critiquer moo gën loon nit waa Quraysh sax Omar ibn Khattab ndax Omar dafa doon ko tar te Ousmane dafa nooyoon seen digganteem ak ñoom waaye ginnaaw bi nag ñu soppi ko ba mu tàmbulee jël mbokkam di leen fal daal ci la ak soppi ko amee seen diggante moom. ana yan bind la ñuy jànge ci loolu ci lii moo ja wax nii yan bind lañ ciy jànge ñetti mbir lañ ko ci jële tar am na lu muy jur nooy ak la muy jur jeng ak la muy sabab Ousmane moo gënaloon waa Quraysh Omar ibn Khattab ngir Omar dafa taroon kon cofeel giñ sopp Ousmane ngir nooy gam nooyam la bañ giñ bañ Omar tar gim taroon la ñu xamee ci ni tar ak doonte ànd naa ku maante kenn nattabliwul sax mën naa indi ak mbañeel ci xoli lenn ci nit ñi waaye nooy it nooy lu nit nooy bu fekkee dafa ànd ak jeng gu am ci àtte yi mën naa soppi xol yi soppe yi def leen ñu doon ay noon moo tax nooyal sa diggante nit ñi dañ la bëgg waaye maandul ci ab àtte bu boobaa mbir yi dina sax ñeel la woykat boo wax ni fakun layyinan linnaasi yuhbibka julluhum wa kun adlan qad yastaqirru laka al amru boo maandoo mbir yi dina sax kon liñ bëgg ci ab jullit mooy mu digg doomu ci diggante nooy
ak tar bu mu ëppal ak taram bu mu ëppal ak nooy ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a mat ci nit ñi ci ay jikko ci ay waaye nag daan nooy ci ay béréb di tar lool ci ay béréb comme ni ko Sëriñ Tuubaa taggi ni lahu liinu bit tasdiidi wal bisru bis satwi nooy gu ànd akuk tar dikte mu ànd akuk congo waaye ñu jàng ci ni Ousmane ak doonte am na ñu ko critiqué ci tànn gi mu tànn ay mbokkam di leen fal lépp nag teewul nañ xam ne loolu ijtihaad la ci moom yellut mukk critique dina yóbbu ci ñuy ñaawal ay teggin suñu diggante ak moom ci analyse mbaa ci wax yellut it ci noonu ñuy fàtte cër bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jiitu gi mu jiitu ci islaam ak wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca bisu Tabuk ni ma darra Usmaana ma sanaa ba'da al-yawm ni Usmaan lu mu defaat ginnaaw tey du ko wàññi dara li andi ñu rey Usmaan ñetti mbir la ba ci jëkk mooy jëng gu am ci àtte te jëng googu mi ngi feeñ ci Abdullahi ibnu Saad ibnu Abi Sarh moom mi def lu dul noona Usmaan yedd ko mu dóor ña ko boole ji woon ba rey ci nit loolu yi bokk na ci li jëkk a sabab rey ko Usmaan muy jëng ci ab àtte te jëng googu ka ko jëf mooy Abdullahi ibnu Abi Sarh ñaareelu li tax ñu rey ko mooy pexem noon te mooy xambu gi Abdullah ibnu Saba xambu nit ñi ci weddi la leen Usmaan di feeñal ni daf bëgg Ali di feeñal ni ahlu bayt ñoo fi war a nekk xambuk noonu boobu bokk na ci li gën a taal fitna ji ñetteelu mbir mi ci li sabab rey gi mooy jël ay encadrement yu rafetut xalaat te mooy ñu ngi feeñ ci jëmmi Marwaan ibn Hakam mi nga xam ni gannaaw yàlla lu ko dal moo ko teg ndax ku ci Sayyidna Ali ak Naa'ila mi soxna Usmaan ku ci ne seede nga ni Marwaan du borom xalaat bu rafet ci diine du borom xel bu rafet ci diine bokk nit Naa'ila moom li mu wax Usmaan ci Marwaan mooy Marwaan amul benn daraja fa yàlla amul tadahub amul raxba amul mahabba kon fitna ji ci ñetti béréb yooyu rek la génn muy noon bu yàq ak attekat bu jeng te wéeru ci yow ak nag nit ku rafetul xalaat nga sësale ko ci sa bopp kon foofu la qissatu Sayyidna Usmaan yam ñuy ñaan yàlla ci ndimbalam ak tawfiixam mu defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu di ko ñaan mu dajaleel nu kàddu julli di dellu julli ci diine ju wér ndax seen teraanga ja jiitu woon mën dellusiwaat wallahu waliyu dalika walqadiru alayhi wa huwa almustaan wa alayhi tuklaan wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa sallallahu wa sallama ala xayri xalqihi muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin walhamdulillahi rabbil alamin